dem si timis jëm guddi rek. ndigal li agsi na fi sëriñ bi. bàyyi ko jaar si Cheikh Modou Bachir moom sëñ Abdou Khadir. mu xamal sëriñ bi ne ko ndigal li sëñ bi joxe daal mooy. mbedd moom mi nga xam ne moo jaar biir marché Ocass muy mbeddum 28 mètres. de large. mbedd moomu daal sëriñ bi joxe na ndigal ñu leeral ko bu mu leer mooy lépp lu fa nekk. te wuru faa nekk nu jëlee ko fa. xam naa li si sëriñ bi jublu nag moom moo ko xam waaye. sëñ am di moom jëfaakoon na ndigal rek lay déglu. moom ni mu ko waxee moom ndigalu sëñ Tuubaa moo ko fi bàyyi. jëfe ko moo ko fi bàyyi. moom seetul ba xam lii tax ñu di ko def wala lee tax ñu di ko def. waaw li mu seet daal man ndigal li daal ñëw na fi moom. démb bi mu ñëwee fi moom it jottali noonu lañu ko ñu jottali ko mboolem ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. mooy buntu kër yëpp tey jii jottali lañ leen ndigal li ba ñoom ñëpp ñu xam ko jàppe ko noonu. taalibe yëpp ñoom ñëpp it ñu ngi koy yaatal fi mu ne si képp koo xamante ni kii daal yaa ngi aju si kër maam Cheikh Ibrahima Fall tey déglu ndigal. dina sëriñ bi moom joxe na ndigal. si marché bi mooy mbedd moomu fi dale si station 28 bi. waaw wéy continuer ba romb poste contrôle bi. si buntu marché bi jàll ba àgg sa kaw. ba sës. waaw ak mbedd yi nga xam ne it ay voie latérale la mooy mbedd yi nekk si say càmmoñ ak ndijoor. kon mbedd yi galen tamit ci lañ bokk. waaw mbedd yi si biir marché waaw mbedd yi galen yëpp it si la bokk lépp loo xam ne daal bokku si. maanaam loolu sëñ bi wax na nu jële ko fa. waaw wax na ni maanaam trottoir yi sax day ku karole ba jël loo xam ne waroo koo jël. la nga karole ñu wax la nga dindi ko. boo ko dindiwul buñ ko fa fekkee dindi ko. dees na ko fayal la. waaw képp ku ko def mbaar moo xam ne it dafa jàpp si sa bâtiment mbaar génn lu soreet. moo xam ne wër sa génn it. loolaat bokk na si la nga xam ne war nañ koo dindi. mu doon loo xam ne daal xam naa tabax yooyu li si ëpp ay centre commercial la. kenn ku si nekk daal fa nga yem. la nga xam ne moom lañ la may si mbedd mi yow xam nga ko foofa nga yem. te foofaat sëñ bi wax na ni. dañ koy leeral ba mu leer nañ ñi nga xam ne. képp koo xamante ni kii kon yaa ngi woon si bërëb boobu yor fa yaa xam taabal nga fa yor wala place nga fa yor wala da nga takkoon ci benn magasin wala dara. sëriñ bi mi ngi sàkku te tey jii dinañ sàkk ay ndaw. yoo xam ne dinañ tàmbali di ko yéene di leen ko yëgal. ngir sëñ bi dafa bëggoon daal ñëpp jëfe ndigalu sëñ Muntaxa li mooy nu ndax sëñ bi moom lam sa jublu mooy lu defar dëkk bi rek ak lu baax rek la sëñ Muntaxa jublu. dëgg la ndigal li kañ la sëriñ bi wax ne moom lañ koy def. waaw ndigal li nag mi ngi nu jàppal le 24. bu nu defee Kazu Rajab ba bis bi del fi le 24 février. waaw le 24 février la wax ni si lañ koy tàmm. waaye diggante bi nag lu si aajowoo ci ay yëgle. ndax loolu li si sëñ Muntaxa jublu ngir kenn ku si nekk. la nga xam ne da nga ko faa def te waru faa nekk nga am jotu mën koo dindi. nga xam ne doo ko dindi si fitna dañ la may lu man 2 semaines yoo xam ne daal. kenn ku si nekk la nga fa am ci ay bagage te nga xam ne nekkul fu mu war a nekk wala mi ngi si kaw mbedd moomu. wala mi ngi si mbedd yi nga xam ne dañoo galan. nga jéem koo dindi si sa teeg bakkan ba dara du yàqu. incha allah. waaw bu nu jógee si loolu sëñ bi wax na ni bu nu génnee si marché bi. ndigal li si dolli ko mooy corniche bu njëkk bi. corniche bu njëkk bi. li dalee poste contrôle bii si Darou Marnaan. garage Darou Marnaan bi. waaw dañu koy jël ndeyjoor topp ko. noonu lañ koy wëree ba weesu jàkkay sëñ Cheikh Saliou corniche sëñ Cheikh Saliou. continuer ko ba Madiana. jàdd noonu ba gare Darou Moussi. wëlbati ko ñëw Gédé. waaw bu ñu jàllee Gédé wëlbati ñëw fee Daara Jolof corniche Daara Jolof. ñëw corniche Ndaamaatu. kër sëñ Modou. daal ni wëlbati ko waat dellu si waat ba poste contrôle. bi waaw sëriñ bi wax ne. foofu it maanaam tëli bi fi mu jaar. ñaari wàll yi ko seq yëpp ay bayal la lu yaatu. yoo xam ne boo ko seetloo benn bu si nekk yaatu na.
te gis na ni foofu niñ ko jëfandikoo daal xam naa ne jubut sëñ bi daal wax na ni foofu it ñu leeral ko nga xam ne kër yi fi mu dalee ba tëli ba lépp lu si nekk lu si wër su nekk loola sëñ bi wax na ne ñu sàpp ko si ña ko fa def ñu dindi ko ndax sëñ bi moom am di jot na ndigalul bu ñu génnee ci marché bi foofu la ñuy jubal si corniche bi la ñuy jubal. kon loolu ginnaaw le 24 lay doon incha allah. le 24 suñu génnee ci marché bi rek amul taxaw. liggéey benn ndigal la rek. dañ koy yeggale. waaw ndigal li lenn la dane marché bi ak corniche bi la. ak corniche bi waaw dëgg la. waaw marché bi ak corniche bu njëkk bi. ñoo bokk ndigal. waaw ñoo bokk ndigal marché bi ak corniche bu njëkk bi ñoo bokk ndigal. waaw nga xam ne suñ si jógee xam nga corniche bi boo xoolee. tali bi fi mu jaar si ñaari wàll yëpp. boo xoolee bari na ay kii yu fa nekk yoo xam ne. bare nga fa daal yoo xam ne tey boo toppoon corniche bi moom ñaari wet yëpp amu si fan foo xam ne doo da nga daw lu mat 2-3 mètres te doo gis lu fa nekk. waaw yooyu yëpp nag sëñ bi wax na ñu yëgal xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb yooyu. ngir loolee ñu fa def ñu jéem koo dindi balaa booba. waaw moo sëñ bi nag a sàkk woon fukki fan yeeg juróom ngir kenn ku si nekk daal la nga fa am te mu war a dañ nga am temps pour mën koo dindi ndax sëñ bi daa bëgg nu leeralal ko barab yooyu ba mu leer nañ ji am na nu raw nanu defoon gaar ba daal loolu la sëñ bi di def lu si corniche bi ak si marché bi. incha allah jërëjëf marché bi nag moom voie principale boobu muy 28 mètres yi xam nga boo xoolee yoon woowu daje jógee station bi. jaar si hôpital Sëñ Saliou bi. ba dem boo xoolee foofu largeur bi diggante ñaari kii 28 mètres la moo taxoon ñu naan ko 28. diggante place ak place waaw. waaw diggante place bi ak boo jéggee tali comme ça largeur bi dem ci beneen place boobu. waaw 28 yooyu nag. moo bi jaar ci digg marché bi ba jàll. waaw loolu yi nag la sëñ wax ne lépp lu fi ne rek nañ ko dindi ba si trottoir yi nga xam ne trottoir yi dara du si nekk. kon daal mbedd bi dañ koy delloo 28 ak trottoir yëpp dara du si nekk. mbedd bi dañ koy delloowaat 28. waaw dañ koy delloowaat mu ngoog waaw sëñ bi nag démb bi mu jotee si ndigal li boole woon nañ ñu ak i ndaw ñu dem fa ba xooli ko. waaw sëñ bi daal di joxe ndigal li rek nañ ko daal di yaatal. ndax foofu am na ay place sëñ bi am na ay place yu fi nekk fi ngeen ni ñu war a jóg yu am na ay place yu war a jóg. wala ay cantine wala ay kii. ay table. waaw foofu lépp ay table ak i cantine la ñoo fa ëpp moo xam nga booy dugg marché xam nga dañu occupé woon sax voie principale bi. foofu oto mënatu fa woon a jaar. mooy fi doon defee reportage. waaw boo dañu occupé trottoir yi ba occupé voie yi. xam nga boo seetee sax lakk gi fi amoon xam naa li tax mu gën a métti mooy oto yi amuñu woon fu ñu jaar ba mën a yóbbu ndox. ndax foofu xat gu mu xat. moo tax xam naa ni. boo xoolee place centre commercial yooyu benn bu si nekk lim boot ci ay kii bari na lool. yooyu yëpp nag sëñ bi daa sàkku daal si ñoom. ñu jëfe ndigalu sëñ Muntaxa ndax ndigalu sëñ Tuubaa. si la suñu defaru nekk si la suñu njëriñ nekk tey ak ëllëg bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamul nag. ndax sëñ bi moom lépp lu mu def moo gën lu mu defut. dëkk bii kat ba mu koy sos. ba ko sëñ Tuubaa di sos booba kenn newutoon si wetam. waaw njabootu sëñ Tuubaa gi bi ñu koy taxaw ba mu agsi fii kenn ku si nekk am nga si laajte woo xam ne bay nga ko si waar woo xam ne bay nga ko si ba mat sëkk. kon nag lii bu demee ba Cheikh Modou Mountakha tolloo ak loolu sakku nu leeralal ko yenn si ay bërëb si biir dëkk bi loolu war naa jàppandi lool. rawatina nag mu sant ko ki nga xam ne moom la sëñ Tuubaa daa sant lépp loo xam ne ñor na ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall. xam ni sëñ am bi moom day wax ne lépp lu sëñ Muntaxa wax dina ko fas yéene ko jëfe. kon nag loolu ñu ñaan daal ke ñu murid yi nekk Touba yëpp daal te nga xam ne mbir mi concerné na leen. ñu jéem a jël seeni matuwaay rek te jëfe ndigalu sëriñ bi ndax si la sunu njëriñ nekk. dëgg la jërëjëf Fall.